aywa a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-faatihi lima ughliqa wal khaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ilaa siraatikal mustaqiim wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaaril aziim yaa himmata shaykhi uhdur lanaa bi haazal mahdari wal ta'tufi bi nasratin ta'tinaa bi safar. Mbokk yi daara ji del saan nañ ci daara ashaabu Cheikh fii ci jumaa Fann ci bindab Seyda Xadijatu Juuf ñu ngi ci xatam 46 bi lettre bi nag dafa fooroon lool mënuñ koon jeexal te digg ba lañ toll. ñi ngi waxoon nag fi yàlla waxoon ne yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallaahi atqaakum. foofu lañ taxaw gis léegi nag waxaa ci taaruf bokkoon na ci li ma defoon waxoon naa ko sax waaye boo ko il faut wax ci fa am fu mu dalee. in kaana bu nekkee loo ñel ko saayir biti muta'alliqun bu xaju bi arhami ci mbokk yi même bu amee saayir boo xam ne ci mbokk saayir gii lañu wax poloo am na baatnoo muta'alliqun bu aju bilaay ci yàlla wali saalika ndax loolu araada la na moo bii coom alaqaaku loolu tax nag la nam zikru taqwa ragal taqwa bi martabati bi marati bi ci martaba salaasa ragal yàlla ñetti garaat la ñetti dégére la loolu tax yàlla indi tudd ko muy inna akramakum indallaahi atqaakum. kon xàmmeexante ca biti ak biir andi na nag ba xam ne moom moo ëmb yépp muy taqwa. Taqwa nag dafa am ay façon woom taqwa la xamati ragal yàlla ak xam mooy waaw yàlla ne bu leen def nangam ci saa yu ñu jox am na. wa taqwal xaasati am na ñoo xam ne xaas lañ ñoom it am na boo xam ne mooy seen ragal yàlla. wa taqwa xaasatil xaas taqwa boo xam ne mooy ñeñ jagle ca biir jagle ga moo tax toujours duñ bokk. boo demee foo dem rek ñett yi dafay nekk xam nga jës bu ak maarifa ak maariful maarif bokkul kon nag lii nii ngay dem ñett dafay dikk toujours. kon nag fal bidaayatu fa ngay tàmbalee taqwa sirki mooy nda ko bokkaale moom fa ngay njëkkee doo bokkaale moytu ndekul bokkaale ci wax ci jëf ci jëmm ci melo ci lépp mooy taqwa sirk. wa nihaayatu fa ngay yem taqwal xawaatir yi mooy ngay moytu ne ko ngay xaatir maa ci wàllaahi lu laaw fi xaatir ci boppam sa xaatir du daw ci lu laaw loolu nag koo xam ne amula fatul akbar mënoo ko dangay moytu ne ko xaatir buy dem baaru kajoor sama xaatir dafa rotaani bari kajoor bii moom du rotaani fenn xam nga dafa am yoo xam ne bu ko waxee dañ foo ne dafa kii te jamono la xoon rek jamono te lañ dana wutee ba xaatar bu rotaani bari kajoor waaye boo demee ba dem ci taqwa bi gën a kii moom ba xam ne mooy laas bi nihaay bi mooy doo xaatir lu laaw ka xawli ibnu Farid naka ibnu Farid benn jeex la ko xam ne mëcc doon walaw xatarat lii fi siwaaka iraadatun
ala xaatiri sahwan xakamtu bi riddati moom daf ko nekk ci fanaaw ne ko yàlla walaw xatarat bu noon toq lii ñeel ma fii si waaka keneen ku yow iraadatu na mel xaalaa xaatirin sama xaatir bii am ku ca toq ku dul yow ne ca toq sax wan moo xam sax dama ko def ci njumtu xakkamtu damay addam bi di si man murtad naa moom Ibnu Farid te kat Ibnu Farid foofu mu taxawoon tey gars yi dikk nañ ca ñàkk ne mooy asaabu si romb nañ ko su ma dikkoon am lu ne toq sama xol bi te du yaa ngi toq même dama juub man ne murtad laa kon nag boobu it hadiis yi nekk na ci hadiis ca waxu yonent bi al arwaahu ruux yi junoodun ay soldaar lañ karce la mujanadatun buñ dajale maa taarafa lu xàmmeante mi naa coom ca biir soldaar ga i talafa dañuy déggoo fii buñ dikkee fii nañ déggoon démb noonu la ñu déggoo tey jii moo tax li ñuy wax bokk ndey bokk néeg fanaan rek la jotawul dara da nga gis ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak bàyyi te jotawuñ dara da nga gis ñoo xam ne bokkuñ ndey bokkuñ bàyyi bokkuñ dara te nekk benn démb la woon mbokk démb la woon kon nag lu ca rek ay téléphone faa ci taaruf boogee xàmmiwante laa budda nekk na fii ci moom ma nga bàyyi ko mi xadra taaruf ci biir xàmmante ba biir xàmmante mooy fan mooy aynil maarif yi foofu mooy biir xàmmante ba xàmmante bii tey ma nga bàyyi ko mi xadra taaruf cay jaal naa yàlla na def ñu allahu lahu wa iyakum ak yéen min aliha ñu bokk ci xadra taaruf dégg nga li ma wax aynil maarif yi dafa am xadra boobu nag maa amooy xadratu taaruf yi moom xadra booba bilaay muslim moo mën a wax lu jige lool mu sànni ko ca gannaaw mba doo ko xool sax ndaxte fii gis nga fii ñu toll ku fi nekk te amuloo maarifa kon bokk ci waa pays bi xadra taaruf ndaxte ku toog boobu nga xam ne moom moo toog xadra bii waqat dégg nga waqat fuutu bil irfaani faminu ataanil faydu wal ilmu wa tuqaa ci moom lay bàyyi ko faydu ak xam-xam ak tuqaa waqat fuutu bil irfaani man kaan yar bi képp koo xam ne mas naa am maarifa maa ko sut kooku xaydu taaruf moo ko mën a wax képp ko oote naan man a jotoo ma loolu ko wax ay nil maarif dégg ko kon nag misri bu toogee foofee da ñaan jaal na la wa iyaakum yooyu min ahliha kon nag pay bii boo ci nekkee billaay saytaane fii la xeexee gis nga fi ma combat wu saytaane yëpp tey fii la nekk tey nekkul fenn te moo koo xat la aqudanna siraatal mustaqim fa lay déju man iblis ñu ne waaw yow xadratul maarif yi lan mooy siraatal mustaqim siraatal gi nga xam ne yoolam woon loolu mooy lu mu tekki ñu laaj ko mu ne siraatal baqa ibadal fanaa yi waaye boo nekk ca ay ñoom sariha wala ñoom tariqa yaag wala ñoom salafiya ba wala yooyu waxuma la dara foofu moom mu taay ma neexee jàpp sa nopp ni dugal fii waaye dikk ne man maay ja taawoote faar naaw ak baqaw yow laa soxla nag ndaxte moom iblis xaalim la xaalif la waaw léegi nag ku boole fan ak baqaw boobu yàq moom taxagul nga dem ñooña nag la iblis songoot ñun nag xadratul taaruf boo ci dikkee
ba xàmmee ko wante ba ngeen xàmmee ko ba xam jëmmi aynil maarifi ba xàmmee xadratu taarufi iblis loolu jigéen ci fii rek nga mën a taxaw iblis am indépendance fii rek nga mën a nekk rek siddiq nekk siddiq nekk atiq yow confirmé nga gore ndax gore buñ ko waxee mooy ko xam ne tey bakkan amatul lenn xeex ko ba mu jeex tàng ba am indépendance bakkan xaccootul ak yow ci yàlla ci dara kooku mooy atiq kon nag jaal naa laahu yàlla na laahu def ñu wa iyaakum min ahliha amal inkaar contre moom soo bëggee contre ne du dëgg diw du wëli yoog nangam fa bi sorooti yi te sartam tox ni lay doye anu coom sartaay inkaar lañ xamee ne yow warloo inkaar ndaxte balaa ngay contre war ngaa xam li ci téere ya ak li ci ahadis ya ci biir ak ci biti soo demee ba gis fi li ngay weddi amu fa nga doog a weddi ndax kon nag kon loolu lañ xamee kon boo weddee waxuloo dëgg kon nag fa bi suróoti yi tox ni anu walla yiitu du peeg bi haa ci moom def ihaat ak lu ñu contre mënta nekk walla budda mënta ñàkk fii ci moom min maarifati saat na yow da nga xam kuy saatu wama huwa saatu da nga xam saatu ak saatoob saatu il faut balaa ngay contre da nga xam lu jëmm ak lu jëmmalee lu jëmmu xée jëmm dafa am jëmm xée jëmm da nga xam jëmm ak la jëmmu xée jëmm ak ka jëmmoo xée jëmm dama ko wax da koo xaar ndax bu ñu fa ne dafa fii léegi nga ak lan wa maarif li tëjali suwari ak nga xam tëjali photo ba bi maraati bi ci ay martabaam asala sa ñett tëjali sóoru photo ba xam nga wuy sa fa isaadu fi xëf si sóori faransa ba dañ fa ñu muy gubta ba tëjali photo ba ñetti martaba la am danga ko xam loolu da ko xam yow mi bëgg a kontor ndaxte kuntu kansan fa ahbabtu fa xalaqtu ma netaalu fa taaraftu ma manifesté kon ñetti tëjal yii fa bi yaara fa ne ngeen ma xam ne nag kon nag que ne kuntu kansan kan la xalqu netaal ba mu def mooy netaal ndax xanaa xalqu def bi netaalu xaq ak netaalu xalqe xalqu booba netaal boobu ban la mooy kilise ba kilise bi nag yóbbu ko ca laboratoire ba génne photo ba léegi nag nga xam nag kon nag konoon kuntu kansan ak xalqu ba ak foo manifesté loola da nga ko xam mooy ñetti tëjëlim yooyu ndax loolu neex naa xam xamuloo sax ka kuntu ka ñu ne yàlla nee na yàlla dana def yàlla dana toog naan yàlla ci hadiisul qudsi laa ilaaha illa loolu yow mi bëgg a kontor deuxième point da nga ko xam jëmb yi ak fa jëmm ji jëmoo xëyee ak tëjali sóori ñetti garatane ak lan wa maarifatu hadratil asmaa yi da nga xam peeyu asmaaw ya tur ya dafa am ay hadrat première hadra deuxième troisième quatrième bu nekk ba mu fa dikkee turam tuddee ca bu fële awul ga turam fa tudd bokkar ba mu tuddee ci aaxiru turam fa tuddee bokkar ba mu tuddee ci saayiru turam fa tuddee bokkar ba mu tuddee ci baatin el fois da nga xam turi hadrat yii yëpp bu nekk na mu fa tuddee ak hadra fan la woo sifaat ak melo boo demee ci hadrat sifaat dafa amaat ba tey boo nekkee ne da nga xam nag na mu amee sifa ba
xam na ëwalu aaxiru saayiru baat bi nga xam nag tur yi nga xam ne moom la tudd ci tur yi ëwalu nga aaxiru saayiru baat bi nan nga koy ci noo ko ci xam ala istilaahil tilaaxaatil qawmi ndax góor yàlla yépp juboo nañ ne kii tur wii lii la tudd yow mi bëgg a kontor troisième point boobu ak lan wa maarifati jamii ulumi ak nga xam mboolem xam-xam yi as-saayirati yi xam ne xam-xam bi ci wal baatinati ak xam-xam biir ya quatrième point bi yow mi kontor war nga xam yooyu ñeent yi ma la limal li nga kontor soo ko fa gis nga doog a wax soo ko fa gisee te xamuloo nga noppi te yaakaar naa ne lii moom amul ko contrekat bu ci mën a boo ko mën a régler ilaa xayri saalika jëm ci bokk loolu mi maa ci loo xam ne laa yuhaatu fekk mbir ci moom wali saahib yi ñaal na ki nga xam ne mooy borom contre al istiqaalu moo soxlawoo toppatoo loola mu réeree xan li inkaari bañ a contre kat am na soxla bu ko doy sëkk ca lam contre na mu koy xamee balaa mooy contre wa qad qaala taala wax na taala waylun xur woo xam ne boo ci duggee yuux ngay dëkkee lil mukaththibina ñaan la weddikat laa ilaha illallah weddi fenn loo waxoo dëgg moo tax billaahi ñi nga xamante ni tey ñoo dikk tey jàng ba ne ar tuddee seen bopp julli ànd ak yéeféer yi yàq ngëm yàlla nit ñi ndax yàqal ngëm yàlla nit moom boo fexee ba nit ñi weddi yonent yi ci ëtt woon yonent yi def nga ay témoin nga ne yàlla yonent kenn wa ma arsala yàlla yonent kenn nga dikk ba ci wàllu yi nga weddi leen seen wilaaya nga ñëw ba ci xilaafa bi nga weddi xalifa yi nga weddi jikki ci wàllu yi nga weddi seen wilaaya mooy ñeenti ëtt yi boo demee kon ñeenti yi nga romb na lépp yépp koo xam ne weddi nga ci ëtt waylun lil mukaththibin waylu yuuxu képp koo xamante ni nekk weddikat nga walla ngay dee da nga dëkkee yuuxu walla xat duñ nekk safaan ak moom yuuxu rek lañ nekkee fal xayru yiw kulluhu lépp fii tasdiqi mi ngi nekk ci dëggal yàlla nañu yàlla may ñuy dëggal waaye déedéet moo tax ku yàlla boole ci kuréel contre tey te kat tubaab yi moom bañ dikkee gisee julli dëggal yonent yi ak wël yi bañ dikkee dañ ne lii suñ ko tojut miir bi buñ ko tojut duñ mën a yàq ngëm yàlla gaa yi kon nañ toj miir bi moo la moo tax da ngay seet bi nga jël mbootaay yow xeexuloo yahud yi yow bu la neexee wahab bi mas ngaa dégg ñu contre yahud yi contre ñu nasaraan yi contre ñu góor jigéen ñi contre ñu formation yi contre ñu ca luñ xeex seen xeex yépp mooy wàllu yi ñoo xam ne mbootaay boo xam ne loolu rekk mooy liggéey yow na nga dem tey am ay millions financement andi ay addis yoo xam ne yow yaa ko indi firee ko noo xam ne boo ko doon firee ko naan yonent bi tariqa da nga maam bi daal wóolu sàngam la nekk bi daal sax jàng leen indi bi daal yonent bi indi loolu waa léegi astaghfirullah salaatu ala nabi laa ilaaha illa fu mu bàyyi ko nit ñi xamu sax ñoom ñuy concert te nag ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko formé ñoom xam nañ ne liñ formé waxin fen la waaye ñi nga xam ne ñoom lañ te entraîné bañ ñoom de ko wax ñoom xamuñ ne lii waxi fen la muy musi wu rëy tey nag ñoom ñi ci nekkoon nag bëggoon daane nguur bi nga xam ne mooy régime yonent bi surtout yonent bi ak wàllu yi tey nag régime bañ ko daanee jël seen nguur ga muy tuddee nguur ga saw seen maam xam nga réew moo xam ne ñu ko tudd hijaab yow la nga njëkk a def mooy hijaab bu ko kenn tuddeeti
fu ñu ko tuddee seen maam saxu doom bàyyi Abdul Aziz waa léegi fooy commencé woo yàq kon yaa ngi avancé léegi nag lépp luy mandarga boo xamante ni suñ ko defee day wane ne yonent bi foor na wala ay mbokkam avancé leen ko fi avancé leen ko tubaab yéen ko sante seetal sóoratu makkiya sóoratu madaniya boobu yàggut loolu rek moo fi nekkoon waaye keroog bi nga xamante ni saoudien commencé na am imprimerie bi gën a rëy muy tuute ay millions yi milliards yi kaamil tas ko ci àddina bi demal seet seen kaamil saoudien doo fa gis sóoratu makkiya mukk doo fa gis sóoratu madaniya mukk demal ci yi nga xam ne mooy yeneen téere yi nga xam ne mooy doo demee ci Tunis wala Algérie wala yeneen sóoratu makkiya sóoratu madaniya foofu la nekk kon lu tax bëggu da feeñal ndaxte Makka ak Medina moo leen gënul fitnaal ba ñu laat ko jox dañoo sonn ñu ne kon nag ñii moom nañ leen reyee ba mu jeex tàkk kon nag boo dikkee tey ne bëgg naa yonent bi te reyee lépp loo xam ne mën nañ koo fonkee xaraamal gàmm bu ja tey la xaw ki waaye bu njëkkoon gàmm boo ko defee daañ la xas buñ la bu dee ci yow boppam seen territoire moom boo ko fa defee ñu rey la moom waaw léegi nag kon nag léegi yow fan la ñu koy mën a waxee kon nag lépp loo xamante ni moom mooy dëggu fal xayru yu kuloo lépp fi tasdiqi mi ngi nekk ci dëggal yow boo dëggalee ne diw bañ koo witti siiwar ko rek soo gisee julliwut xooru yow kon du yaa ko weddi moom moo weddi boppam soo ko gisee mooy julli woor ak lan jëfandikoo alquran wasbir nafsaka maa llaziina yad'uuna bil ghadaati wal ashiyyi muñalal waxoon na muñalal sa bakkan bi ndax dafa gis nga fii nii jullit timis toog lan mbalaan wësi fa dem la ca grand place ba timis ba gee jot muñ a ko def nga toog julli fajar toog jël sa néewam sa kurus de julli ak ndelew fajar yam neexee ku muñul mënoo ko woon moo tax yàlla lu ndox muñalal sa bakkan bi ànd ak ñàkkale waxoon ne yusalluuna yad'uuna la wax ña ngay woon allahuma yow allahuma salli ndax ku ñu wax dugg ñoonu moo oto muñalal sa bakkan bi ànd ak ñooñi nga ne déedéet loolu bi daal yow yàlla nga weddi woo ñu koy def xamal na nit ñi weddikat yi ñoom dañ dikk weddi loolu leen xamal na léegi ñu suñ njaboot gi mooy li ci te nag li ci gën a nekk musiba sénégalais yi ñoom ñi nga xam ne demuñ ca naar ya ñoom ñoo gën a tar ndax ñoom xamuñ ñu weddi moo tax sama doomi ndey yi sant Jóob ak Sall ak Nja yooyu ñoom seen weddi gi moo gën a mit ndax ña jàngee foofu ba am fa ay diplôme bariwuñ wax ñoom ña fa jàngoon nag ñu dikk formé leen ne wax leen ñuy mbalbali rek te xamul liy wax waaye soo xamoon que soo xooloon lii waaw yàlla bi ne muñal ak lii waxoon na wasbir nafsaka ma'al musalliina wasbir nafsaka ma'al laziina yad'uuna bil ghadaati yuriiduuna wajhahu ndax widalaati boo koy def lu tax nga koy def yàlla tax subaa ngoon kon nag ana ñuy def tudd seen rëbb bi te yàlla tax kan la bil ghadaati wal ashiyyi yuriiduuna wajhahu kon nag seetlu na ko yàlla wax wasbir nafsaka ma'al laziina yad'uuna waxul ne tijaan yi na waxul na murid yi na woon ak ay ñi ànd ak ñi koy def rek xoolal yow nag yaa xool ñi koy def yaa xam kuréelu tijaan moo koy def wala kuréel moo demal seet rek moo tax alxuraan moom daf lay bàyyi moo tax damay wax ne tey jii suñ bàyyoon gàmmu ak siyaare defatuñ ci dara tariqa bu ñuy xamee ne moom ma ngay dox mooy tariqa tijaan bi nga xam ne fu ngoon jot ñu la wala haadi ilaa siraatikal mustaqiim yaa ngi koy dégg ndax kon tariqa buy dund temps yi ndiw buñ xam ne mi ngi dund am na moom rek ngay wëlbatu gis rawat na fi nga xam ne mooy capitalu Tijaaniya xam nga capital Tijaan dëgg Sénégal la bu la neexee demal réew ma jàkkay maro ya jàkk yu fay def lal mbalaan wëtu ak a tuut lu mooy faas wala ak tuuti ay sawee waaye dem tey koñi réew mi yëpp foofu dem ñu lal mbalaan wëtu fa fii la kon jëfit moo ñuy xamal capital damaa bëgg ne lu ma la xam man oustaz gi demal seeti ko de demal tey fooy dem gis fi ni ñu lalee mbalaan wëtu fii ci dëkk fii ci Sénégal fii foo ko gisee
dem doo ko gis fenn kon nag capital baa ngi nii capital nag foo ko fekk dañ ne président fa la dëkkee yaakaar naa fu président nekk du ko tuddee capital kon nag yaakaar naa ne xalifatu Tijaani gi fii kenn weeratul mu ngi fii kon nag wa tasdiq yàlla yaa wal xayru kulluhu fi tasdiq wa sharru xay kulluhu lépp fii takzib mooy waxoo dëgg waxu leen dëgg yàlla mosal kon ci xay wafaqanaa yàlla na may ñu sens allahu lahu wa iyaakum ak yéen lima ca la nga xam ne yuy bu def ko bëgg continuer ko wa yarda te mu kontaan te mu tànn ko yàlla may ñu sens ñu nekk ci loo xam ne loolu la bëgg loolu la tànn wa ama ak su tariqati naka nga jël tariqa bi qabla ak si maalimiha njëkk nga xam la ko tax a jóg maalim nga jël tariqa bi lu jiitu nga xam maalimaha déglul ma waxal la wa ama as tariqati qabla as maalimaha fa maalimu tariqati la lay seetal du tariqa bi de waaye la lay xamal tariqa ba ci fii la jaar mooy lan al istixfaaru astaxfirullah ku ko du def amuloo ticket buy wane ne yow ci waa tariqa bokk astaxfirullah nga def ko suba téeméer ngoon nga tàppusaan nga def ko téeméer boo toogee ba jul timis nga lal defaat ba 30 muy 230 fois par jour ci gën jaa tuuti loolu mandarga la ne moom tariqa bi ku nekk ci tariqa bi doo koy def ne tuddoo tariqa bi doo ko def bokkoo ak lan wasalat ak julli ala nabi ca nabi ba xaw ma la waxoon na lu taxoon na ala rasulullahi wasalaatu al ilaay ñi ñëw for ndaxte salaatu ala nabi mooy salaatu fati dama la koy te lu mu la wax dama la ko indi për salaatu ala rasulillah kooku beneen salaatu waaye inna allahu malaikatu yusalluna ala nabi moom laahu xaqaayiqam ñoo julli ci nabi bi nabi boo nag ñu tudd nabiyu salaam kon nag salaam boobale ñun moo di ko julli ci ñun huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatu liyukhrijakum mina zulumaati huwa nag kon nag ba mu nam la julli ci ñun salaatu faat la julli ci ñun ndaxte ka leen julli kenn ka leen génne xanaa ku la tëjuwut du la génne te yàlla yaakaar naa xanaa tëjuwut kon ku tëju ba ñu ko tëju kan la mooy ba yàlla defee salaatu te wujjóot ci yonent bi la xàqatu Muhammad am ñun ñëpp ñu ngi ci biir xàq boobu nag pour nga mën caa génne dañoo dikk branché ñu nag lancé ñu lu ñu mën a rocc yu génn mu dikk roof ñu siru roof ñu roobu roof ñu xel roof ñu xol ñu taxaw di jëmmi bi nga xam ne mooy jëmmi insaan bi kii mooy ñu génne ci ñàkk ka taxawal ñu ci am gi moo tax googu mooy salaatul faatihi moo tax amul salaam naan laa jullit laaw nga ñàkkee salaam na la julli huwa gi ñàkkee salaam waaye ñi nga xam ne ñoo bëgg a layee tariqa bi te xamul ñu ko layee nañ ñëppi ñi contre tariqa bi te réer a tax nañ laaj lii suñ ko defoon jàmm na ñooy waaye salaatu faati mi ngi ne fàng noonu yow mi ci sa bopp bu salaatu faati dal doon ceew doo génn kon nag salaatu faati mooy julli feeñal salaatu ala nabi mooy julli nga xamante ne bala bañ ko defee mooy dañ julli xamal ka yow nag boo dikkee ka xam ka booy branché wul ca ka xam ka boo mooy salaatu mooy firi branchement salaatu day firi jokkoo salaatu day firi xiiwal salaatu dina firi ñaan seetal même yonent yi fa salli alayhim dañ ko jox ndigal de ne ko defal julli ci ñoom inna salaataka sakanun lahum du loolu alxuraan la ko defal salaat ci ñoom kon kuñ wax defal salaat huwa ndax sa julli ga mooy tax ñu mën a génn pour am fuñ amee dal
mën a dallu salaatul faatiha bi kon mu noonu waaye soo xamee soo xamut nii la kon nag defal ñu salaatu boo xamante ni nan ñu ko defal ca nabi léegi nag boo xamante ni moom mooy na nga bëggee na nga gërëmee léegi nag nga xam nag mandargaay tariqa bi mooy lan astaghfirullah wa salaatu ala nabi waxaasa lii ma wax la man ma misri yaarifoo na ko xam almuridu taalib bi xendal accès ba muy jàpp taba am ne moom mooy tabi am mënta ñàkk na xam nag astaghfirullah ak salaatu ala nabi lii mooy tariqa bi seetal misri ni mu fooree salaatu astaghfirullah ak salaatu ala nabi lii nii na ko taalib bi xam waxaasaa li fi yaarifoo almuridu inda aksi tabaan wal aslu luy cosaan al ibaahatu mooy dagan balaa ngay wax xaram départ xamul xaram xam na ne xaram barki démboo njaay la xam waaw ñu naan lii xaram na waaye dagan rek a fi nekkoon dagan mooy cosaan ilam nàkkul sax bil wu jóobi buñ waxul ne sax dafa war ne dégg nga moom dagan waajib la dañ wax daal moom moo doon cosaan waaqatu tariqati dëggi tariqa bi soo ko xamoon waxal la ko lan la misri jamono xuloo bi mooy groupe xol xalaat ci loolu mooy tariqa tijaani moo tax ba mu indee fële boole xol yi ñu groupe ci laahu loolu dëgg-dëgg mooy xaqiqatu tariqa bi moo tax misri dafa confirmer waxi bàyyi wa sayru tariqil xatmi bil qalbi wahdahu falaa kadda fi asa tariqi daan fa loolu la bàyyi ñes loolu wax moom misiri loolu ma taalibe day wax loo xam ne dafa doon waxi sëriñam bàyyi def ne ku bëgg a ànd ak man na nga topp ci sama waxin ak sama jëfin seetal misiri waxam ci waxi bàyyi ñu def ko bàyyi ne dox ci tariqa tijaan ci xol rek nga ko mën a defee du fii du faa falaa kadda fi asa tariqi ngat rek daayira ba da nga maam nangam bu ñu wax daje yi xam nga ni daje li def tariqa léegi daje yi du mbir mi dee tariqa da nga koy làmb sa diggu xol mu dajale fa yàlla booba yaa ngi ci tariqa tijaan yi koo xam ne sa xol dafa génn nekk ci leneen tariq nga nekk ci oote gaa campagne bi koo génn ko monsieur ngi ne daf koo wax mu dëppoo waxi bàyyi waxaan ne woo sayru fii manhajina tijaani ma daaroo fil xat bàyyi wax na ko ñaari yoon dox ci ngëru tijaan ndaxte fii ngër la wa sayru fii manhajina ak tijaani ma daaroo tourné kaay fil xat bi boo ko déggee yoon yépp xol ñaari wax yi bàyyi wax na ko dëppoo ak waxi monsmitri bii wallaay gaa yi ñu ngi leen di indi loo xamante ni lu leer naññ ak lu dëgg pir mi ngi nii tariqa tijaan wa jam waaqiqatu tariqati tijaan yetti jamal qalbi àllaay ak lan wal itimaadu ak nga sukkandikoo ali ci laaw boo sukkandikoo ci kenn wal istiqaal ak soxla bii ci laaw lii de mooy tariqa tijaan yi kon bañ demee ba ñu njëkk a def seytaane jërëjëfee sëriñ bi yàq nañ ndaxte dem nañ ba léegi dem naa léegi fi may toog fii ndax de dikki xam nga taalibe yooyu bàyyi ci xale yi bu la rombee seen nga sol mbaxana moo xam dafa xaw a niroo waa kër bàyyi dana la wax ne man maa ngi ak jërëjëfee bàyyi dana wax bàyyi pour dela seet pour man kii yaa ngi ko ñoom dañ koy manifester fa lu moom moo yëf yi wala nga sol kurus wala nga takk foto yi déedéet dangaa jël xol ba sës ko ci yàlla dajale ko ci yàlla sukkandiku ca soxla woo ko waasa lii kulluhoo lépp nag
min awalihi ca awaloom ba ilaa aaxiri ba ca aaxirom ba léegi boo ko seetee la ko dalee ca awal ga aaxir jaay suñ dagan yaakaar naa lu dagan kay jël sa xol boole ko ci yàlla sukkandikoo yàlla soxla oo yàlla ndax xaraam na am na foofu lii de mooy tariqa tijaan yi waasaa kulluhu min awali ilaa aaxiri jaa'isun bal waajibul sax dafa wax lii koy waxuñ jaay dagan na kon tariqa tijaan wax naa ko feneen farata la ndax lan loo xam ne fi nga mën a jaar defin wa ngi ngay defee ci nga mën a dellu sa borom kon duñ wax ne dagan na bal waajibun kama taqadama naka la faatoon kasaalaka naka noonu xam akuha boo ko bëgg a jàpp qabla taalumi ndek ngay xam ba tey bal robama fataha bari na ubbi allahu yàlla xaalaa ak saak ko jar ci jëmeen uloomi mborom xam-xam yi ak saayir bi di wax dëgg de nga gis koo xam ne xamul sax tariqa ba ca biir waaye jël na fonk wi da ngoon ba yàlla xam jox ko xam-xam saay te tey boo ci tey cadre yi borom xam-xam yi dale fii ci Sénégal demal nga wër foo dem daje buñ mës a def borom xam-xam yaa xam ñoo askanoo ci tariqa bi ñoo fa sut ba xasandee oote bañ na ko yow xasandee yaa ngi nii seetaan Cheikh Tidiane nekk ci biir sa réew jàppale ko ñi nga xam ne ñoom ñoo dem de jën nit naan de ay salafi ak wahabiya di jàppale yow ñu dem nga seetaan leen ca la oo xasandee oote nag congrès boo xam ne fu Tidiane nekk ci kaw suuf ban demee gannaaw bàyyi la keroog day réew moo xam ne délégation bàyyi ko na fa ci pour Sénégal am na moom ñu nekk bàyyi ko ci kër bàyyi ak ñu bàyyi ko seen kër waaye pour Sénégal délégation bu jiit délégation ba ci kër bàyyi la bokk te boromi xam-xam yoo xamante ni ku ci wax boo xee la nga ne kii rek la yaakaar naa ne ko toll naka Cheikh Omar Fouti nekk ci tariqa bii taalif ci ay rimaawoog tere bu ne def na ko ak yeneen doo kon nag tariqa bi jël na te def ñun de ba fi ñuy wax ak yow tariqa tijaan bi bañ ko jàpp ca ay mbene jumaa booba ña ngi ca tool ya man booba la may nekk ndaw jant ma suma su ci tool maay lal mbalaa du wasi ko man ba ma ca bàyyi koo ba dikki ndar fu mbalaanu wasi fi jàkk ju ma nekk koñ ba mbalaanu wasi ci lay bokk ba ma dikkee ba fii foo mën a dem foo xamante ni mën naa am wasi fa mbooloo maa nga ci te day buñ demee ba dañu tuddee doomi sàmm bàyyi ma xamul lu mooy nag mi ngi nii tuddee ñu ne ko géyi luxa te man nañ ba tey nañ dem lépp luy xam ne waxinu arab buñ koy dikki nañ indi buñ ko tegee suñ la ko gënu dikk te kat jaaruñ fenn bari na téere boo xam ne yaa ngi foog nañ koy jàngal dañ koy jàngal ñu ko jàngale jàngewuñ ko ci kenn téere yi ñooy jàngale fii nii jàngewu ma ko ci kenn léerewu ma ko ci kenn damaa dikk maa yéen ñoo gisandoo téere yi fii nii loolu yëpp wax dëgg yàlla bi barakati bi nga xam ne mooy jaar giñ jaar ci tariqa tijaan bi ca saayir ga ak baatin ga wallahi yëg nañ li ma wax ni nag ama bi sikk di nga kon nag yàlla ama bi ñëmatar bi ko fadis waxtaanee xewlu borom moo tax ma wax leen di waxuma ko pour waxinu feeñal wala bëgg a feeñ moo tax ñu koy wax waaye loolu la demee waxtaanee xewlu borom bi ngi nii kon nag jàpp xam-xam bi te kat boo ko seetee tey ñi tey Maalaaj Abdoulaye Niass ma nga jàngee ci baayam Mahamad demuñ ci benn daara Maam Abdoulaye Niass moo jàngal ay doom moom jàngaluñ ci mooy baayam ay doomam jànguñ ci kenn ku dul moom
te nag fànn yi nga xam ne moom la arab di jàngale yëpp ñoom dañ koo jàngal taalif bu nit taalibaan ci biir kër Alaaji Abdoulaye moo xam-xamu balaaxa xam-xamu yëpp mu ngi ci biir Alaaji Abdoulaye Niass radiyallaahu anhu fu mu bëggaan jàngale bu demee ba jàpp rek ba ne yaayi mat seet bu toogee rek lépp lu mu bëgg a jàngale daf koy jàngale kon nag lii ñun mooy suñu dalil bu ñu xamee ne xam-xamu tariqa tijaaniya dafay joxe li nga xamante ni mooy xam-xam yokk ci sant yàlla man masuma bindal sama doom kiisu alquran kiis na ko kiis ak neex a xel te sama doom yi su ma yeboo ne la ci ëpp yëpp mokkal nañ alquran ña ca mokkalut dem nañ bàqara ba naasi ma gis ne duñu kii ma jël leen benn la kara ñaar ma jëm jàng leen mi ci ca jigéen ak góor nag masuma bind kiis te xale boo xam ne yaroon na ci biir kër ga dañuy wax ne ca la bokk léegi kon loolu man dama ko gisal sama bopp lu ma lay wax rek dama ko gisal man sama bopp pratiquement kon nag da ngeen gis warsag yi xam-xamu ajit fu yoodale ilmi wal arsaaqi li sumrati waxasiban axlaaq ni ko bàyyi ñaane dawalal faydu xam-xam ak warsag ci sama groupe bi loolu day noonu la amee de te mi ngi amee ci tariqa tijaaniya kon nag bii nii dañ ko ci amee ulumu saahir ak baatin amma maarifatulaay naka na nga xam laaw fay na maarifatu bilaay soo bëggu xamul mooy fan mooy lan daayiratul fadli mooy ëtt ba nga xam ne moom lañ tëddee ëttam ngëneelu yàlla maarifatu bilaay ci kër tijaan kër Seex Tijaan moom fala yëf fala baawaane ndax lu tax aynil maarif yi ak aynil maarifati ak moo fa nekk aynil maarif ak aynul maarifati waqat tuuti fil irfaani fu mu nekk ci kër Tijaan weti bii kon nag lii mooy nekk ama maarifatullaahi laa wax xam nga ni wax maarifatu billaahi ñun maarifatullaahi lay wax xam nga xam ci ak xam ko bokk ñoom dañoo koo xam duñ ci du dañ caa xam tuut ak tuut maarifatu billaahi am maarifatu laahi laa wax la muy fi wax de fay naa moo tax gis nga bu fekk waxi wax kat nga yàq ko yow firikat firi ko na nga ko waxee ka boo noonu xaarifina billaahi ñu xam ci laaw mooy ñu ca xam as tuut waaye xaarifina maarifatu laahi boo ko xamam fay naa moom daayiratul fadli mooy këru nga ne yaftawahaa dina ko ubbi alaaw yàlla fii ci jëmam fii ci man jëmi ki nga xamante ni saa soom na ko min xalq ci bi def yàlla ñu soob ñu bokk ci maarifatullaahi yàlla koy ubbil jëmmi képp ku ko soob mu ubbi la waa léegi nag nga foo ne kon nag tey xaarifina bi ñu tey ñoo war a yées ñu njëkk ña yow yaa xamul rek waaye yàlla du arrière wala aaxiratu xayru laka foo fekkee aaxirab laahu mooy gën ëwlu kon nag moo tax boo dikkee tey jii lañ jàngalewul ca téere ya ma nga ne nàññ waaye dafa lëndam tarif ñi ne siru la waxi misri yi mbóot la sirul akbar mbóot la jaayil maan mbóot la ndax lan pour lan dañoo amul fëtu bokkuñ ci tijaan yi waa tijaan yi boo ci accès yooyu sax bu ñu ko firi ma day tuuti ci yow waaye lu rëy ci yow na nga naan mbóot la tey boo dégg ñoom bu ñu nekk waaw bàyyi dafa wax ne dafa ay weer mbóot mu weer mbóot ñun daal dañuy weer gum mbóot mbóot ka yàgg gum fi ko weere kon nag ñu ngi nii yàlla ne ko ku yàlla neex yëpp laaw fi wu ci man saa min xat yi yàqu suut mooy jegale man saa ku ko neex bi maa saa la ko neex
moo koy jagal yal na yàlla jagal ñu la ko neex ca nan ko neexit ñun kul waxal gaa yi coow ci ngëneelu tijaan yi anal fadla naka ngëneel bi yët laay mu ngi ci loxo yàlla yu kii moo ko jox man saa ku ko neex su ko defee lee tax nag wóyee di mooy gindi moom yàlla ilaa siraatin jaarale ci mustaqimin wu jub loolu mooy yàlla mooy gindi mu takk siraatul mustaqim léegi nag boo gisee tey nitu yàlla tey ñu may ko loo xam ne day mel na yonent yi amuñ ko woon nga ne du dëgg lu yàlla da nga maam yow waxuñ ne yàlla may na kii lu may dul yonent yi waaye yàlla ngi feeñalee na ko fii feeñal goo xam ne moo gën a kawe goxoon kon du kawoon démb dafa jóg tey yasaru min shay'in ala shay'in la la shay'in wa qablu biddiw a ngi nii weer a ngi nii ba jant dikkee gisutoo la waaw léegi nag seetal ba Ibrahima ba yàlla weeri mën a ko sanwaat lu mu njëkk a wane malok ba mu ko wax Ibrahima li yàqoon mel moo ko lu mu njëkk a wane du biddiw gën a tuuti waaw weer ba mu dikkee du moo gën a tëree waaw jant ba mu dikkee du moo gën a gisutoo dara kon nag mujje ñëw gi tax na nga ne ñooy njëkk ñaar amuñ ko woon amoon nañ ko kay waaye feeñin wi ak manifesté bi kay waaye nag dafa am loo xamante ni tey ñi bokk ci tariqa bi ak ñi bokk ci faydu bi te bokkuñ ci te jël seen làmmiñ dugal ci di ci wax loo xamante tax na nit ñi day xas tariqa yi de xas faydu bi fekk nag ñun tooñ nañ beneen tooñ moom itam waaye yàlla moom moo jël ngëneelam wala aaxiratu xayrun laka kon nag bul wax ne xoola waxul ne mujj moo gën waaye moo la gënal ndaxte yow ba nga juddoo di xale bu tuuti sa yaay sa bàyyi di la bagg-bagg sa yaay bi di la bagg-baggee ñoo lay laab ñoo lay raxas ñoo lay def lu nekk boo ba ngay dem de commencé di doxantu ñu jàpp solo ngay seeti foofu bu ñu la jàpp da nga taxaw nga dem ba mën a raam mën a taxaw nga dem ba nekk xale lu góor nekk da nga mujj nga nekk nag fonctionnaire wala aaxiratu xayrun laka ndax fu ci gën a neex waaye yow fële nga xam ne balaa ngoon nekk yaay may ma ñaar dërëm may ma fukki dërëm tey ko ne moom duñu may ñu tax ñaar tey may ma ñaar fukk bu njëkkoon ñaar dërëm loon tey ñaar fukk la ñuy ñaan téeméer bokk may ma téeméer billaay sama benn xale dafa dikk doon bàyyi ay dégg nga maam na ma wax sax maam may ma junni ma ne ëpp na nag fi ne moom sama yoon bii rek moo tax fi ni nii nit ñi nag su ko defee ñi nga xam ne ñoom dañoo tardé dañuy xool ne waaw lii xamuloon ci jamono yéen te xamul ci jamono saaba yi yow dund bi ngay dund yow mii tey boo ko daan dund Babacar ak Omar ak saaba yi ni mu doy yow sa dund bi daa ko dund yonent bi képp lool nga weddi nag tey kon nag yonent gi ay lii tey mu kii xam oto 4x4 am lépp kenn du la ko la laaj nga dal ci koom démocratie jamono bu njëkk amoon na yow nga ne kon nag wala aaxiratu xayrun laka yow bëgg ci nga bokk yàlla defal na ko sa saayir nga weddi ko ne amul kon nag yàlla moo jël yooyu mbiram moo ko jox ko neex ca nam ko neexee mooy teg siraatal mustaqim ko neex yàlla ñu yàlla teg siraatal mustaqim kon nag loolu mooy la am laysal nekkul mu ne siraatal mustaqim lu fa la nekkoon de laysal illaa ijaadul masiati mbir mi seetal wax jooju ni naq bind boobu nekk nu naqari lii rek kii laysa mbir mi nekkul illaa ijaadul masiati lu may xam ak coobare faqat rek mbir mi daal coobare yàlla ca la tegu laysa mbir mi nekkul illaa ijaadul seetal benn tomb la fi indi dégg nga wala im loolu sax ijaadul masiati faqat jaalana yàlla na def ñu alaaw yàlla yaakob yéen min xaasatil xaas ñun bu ñaan xaas na ñaan ba bokk ca xaasatul xaas boo bokkee ci xam man ngaa daanu boo bokkee ci xaas man ngaa daanu waaye soo demee ci xaasatul xaas yooyu moom dootoo daanu ci min alihaatil fadli ci bi ñu waa nga ne lii te kat fadlu boo ko déggee mooy faydu
ama taasimu cheikh naka jël koo xam ne mat na sëriñ nga di ko fonk wal maqsudu lañ fal maqsud lu jublu taasimu lay fonk yàlla boo déggee nit yàlla nga fonk ko nit du nga fonk yàlla nga fonk kon nag nii boo waaye nag lii yëpp nag dañ waroon jàngal taalibe yi doxalinu sëriñ ak taalibe waaye waxul nga dikk cëpp bàmmeel bàyyi raay wala nga ñëw di ko ñaan yàlla ma sëriñ mi may wax dëgg yàlla ñi nga xam ne ñoo def loolu ci bàmmeel yi ba ñuy koy tey boo xoolee tey bu njëkkoon de am na ñoo xam ne dañuy dem de rey ay kii ci seen bàmmeelu sëriñ si yoon ñoo ñu tooñ sëriñ bi kii bàmmeelu yoon te kenn dafa dem dafa tuuru ni nga gis ji koy ceddo yañ yore woon de tuuru seen xërëm yi am na ñoo xam ne bañ dikkee topp sëriñ si ji koy ceddo dañu ñu dikkee de tuuru seen sëriñ si déedéet ab sëriñ mooy koo xamante ni ko si Aliou waxee rek mooy koo xam ne dafa mat léppam su taalibe dikkee topp ko na xam ne toppal ko yàlla topp waaye ñu nag gannaaw taalibe dañ koo campagne ba am ko yow da ngay jëfinu politicien ak militant politicien ak militant soo ko fonk rek ngeen ñàkkante moral yi dem ci beneen parti léegi nag boo tax na fii di ñun ñu dañoo jël tariqa yi def ko ci ay campagne ba bañ na ko bu sëriñ bi dikk am na déguisement bu muy déguisé wu ak équipe bu koy wër ni président buy ñëw loolu dëgg-dëgg yàlla moo tax na tey ñu ñuy xas nag bari na ñu ñuy xas te ñun ñoo def la ñuy xasee ci ñi nga xam ne ñoo xamul lu xew la waaye ñi nga xam ne ñooy xas li ñoom itam dañoo juub yonent bi mu ngi nekkoon naafiqi isaa jaakal munaafiqoon naafiq amu doon yonent bi amoon na lu ëpp ñett téeméeri naafiq yuy ànd ak moom di dem ci jàkka jee xeexi fuñ mën a defee gi jaawaal def gi jaawaal su paree nga ne saaba yonent bi def nañ nangam ndax yow juumuloo tey nag awwal yi bu dikkee taxawaayam léegi nag am gaa yu dikk ànd naafiq ndax parce que kaw naafiq day dikk moom sañc fu mu sañcee ñu sañc waa da inaa jàll naa fi kulli xarit akaabira mujrimiha xarye boo dis def naa ponkali bandi waa léegi nag ponkali bandi dama amee woon ca Makk amee ko ca Medina su ko amee ca Faas wala beneen dëkkab sëriñ war na laa jaax yow contrekat bi yaa war a xam ne waaw kon nag wax man ndax li ma contre naafiq yii ndax seen doxaleen bokk na doxali yonent bi déedéet waaw ñii dikk topp sëriñ si ndax seen doxalin bi bokk na doxalinu sëriñ ba déedéet taalib bu dikkee ne sama sëriñ yàlla la sama sëriñ nangam nga dem taalib bi ne maay yàlla xanaa xamula ne nit ñi yow ñoom ko waaye waa mas ngaa gis fu bàññees bi ne man ana laa mukk mas ngaa gis mu ne maay xalifa bi laa mukk is ana ni xalifa tijaan loolu moom mën naa nekk ba ana huwa ana yow kenn ku ne wax ne maay huwaay man manoo ko bañas diw mooy man maay moom nit ñaa koy wax kon nag loolu mooy huwa ana huwa loolu ama taasimu cheikh fal maqsudu taasimullahi mooy fonk yàlla màggal buñ gis nga li wax buñ ko tuddee màggal fonk sëriñ bi mooy fonk yàlla ni ma ko baatu taasim ni ma ko firee dafa baax waaye màggal mooy lan mooy foog ne mooy yëkkati ko di ko ngandeel da ko rayal da ko sujjootal da ko nangam loolu du taasim fonk mooy koo xam ne yàlla nga gis nam taxawoo ca laahu nga fonk ko taxaw yonent bi taasimulaay wal istixraax ak lap fi saati ca saatu laahu wa amal adabu naka tiggin bi taale bi war a tigginu maal masaayix yi ànd sëriñ si wa ma ahlilaay ànd ak ñaa xam ne ñooy gaaw yàlla yi wa ma xal di nga mu'minina ak ànd ñaa xam ne ñooy woy gëm yi kon loolu teggiin ba teggiinu ànd ak sëriñ ak gaa yi yàlla yi ak woy gëm yi teggiin boo de mooy yaru
fa amru mbir la moo xamante ni tabiun ba maanaa loolu mbir la moo xamante ni dañ koo habitude bi maanaa dafa am habitude xàndoo boo xam ne noonu la ñuy àndoo loolu moom lañu wax yàlla moo xam ne ko kullu ahadin képp koo xamante ni rek am nga képp koo xam ne yaa ngi leen topp te xam leen ñoom ñëpp saaba ya nañ fonkoon yonent bi bay jël fam njàppee ñu jël njàppin ma di ko suuf si ñu ko di ko jël di ko dank ñaqama ñu koy raayoo mbuba ma ñu koy dégg nga maam def yii xam nañ fonkan ba yàlla ma ku la aadi wal amru biiram fonk saxalul lu yomb mbirin moom mbiram teggin bi dafa yomb kon jarul ñu ci coow wa amal xilaafatu naka xilaafa a sariyatu bi nga xam ne mooy xalifaab sariha raxbatun xemmemtéef la firida seex ci ngërmande seex kon nag loolu mooy xilaafatu sariat moom mu wuli moom sëriñ bi dafa dikk uutu yonent bi nam doon doxalee ca sariya saxaaba ya topp ci kawam de ko roy ca loola wala ko fi rasala uswatun hasanatu waaw buñ demee ba diina ji amul koo xam ne moom nooy taxaw ñuy roy ca moom ndax dina baax comme li xew ni tey làmb ji toj ci lañ nekk diina ji amul koo man lay topp na nga gisee Vatican ni mu amee tey benn kilifa bu waxee mooy wax ni catholique bi yëpp anamu tey ñoom nag ñi nga xam ne ñoo toj nag suñ làmb ji ñoom seen làmb tasul moo tax fi ne catholique ñoo nekk benn baat tey nag ñun ñoo dikk nag ànd ak ñi nga xamante ni mooy colonialisme yi dikk nag ànd ak ñi nga xamante ni ñooy seen liggéeykat yi nga xamante ne ñooy seen agent secret yi nekk ci turc dikk ànd ak ñoom ku leen jiite mooy Hamfar mooy njiit délégation yi bàyyi ko ci ñoom dikk daal ci kër waaju Ahmed Afandi ca turc ne ko man sama baay dafa dee sama yaay dee te jullit laa moo tax ma bëgg a dikk ci réewu jullit ñu jàppale ma moom moo wax ci Musa Kiram mooy ci ba mu dee la muy bind lu mu bind kéem fi jaar mu ne man de xaw ma ba ma demee ba gis kii ak dam fonkee di naan damaa jaaxle sax loo tax ñun ñuy contre ñii ba mu jigi mu arrière léegi kooku moo dikk na jàng diina ji ba ci alif ba ci li wax bàqara ba naas xam li jullit yi nekkee ak seen dund dem na jullit yi seen dund bi li tax mu foor lii la tax nag ñoom ñu yàqule leen lii la nañ yàq seen la leen yàqal nañ la baax ñoom yàq bi maanaam la leen yàqal nañ ko gën a foral ñu gën a yàqule lañ baax la nañ ko yàqal ba buñ baaxati man taalif naa ci téere pour ñu xam lan mooy li nga xam ne mooy li ñuy wax salbiyaat ak ijaabiyaat lii mooy yu dëgëral jullit yi yii mooy seen faiblesse ñu ne point faiblesse yi nañ ko gën a feeral point yi nga xam ne moo dëgër nañ ko gën a nooyal lii nii moom lañ def léegi nag ñu amoon ko ñooy kilifa yoo xamante ni kilifa gu mat sëkk dikk topp yonent bi tànk par tànk yow taalibe bi fekk nga manqué nga dikk topp ci kawam tànk par tànk na saaba ya defoon loolu wax dëgg yàlla du loo xamante ni lu bees la waamal xilaafatu asaraati ko ne dañ ko def raxbatan ndax nga gërëm firida say xii pour ngërmaande sëriñ wa in kaana bu nekkee sama xilaafun fi say masakarta is a tariqatu la tanafi fi taalum bu dee nit ñi mën nañoo dégg tariqa dàq xam jàngi xam-xam man maa ngi ci tariqa tey day te ñu bëri tey wallahi nga jël ay taalibe dajale leen ñu ne leen ñuy def taalibe tarbiya saa ñu jàng wallahi benn sëriñ mosu ko oote taalibe yi dañ leen indi di leen jàngal
de leen tarbiyee ci diina ji de leen jàngal liggéey pour ñu mën a xawal jax seen àddina loolu moo doon tarbiya nga jàngal leen ñu xam sariya nañuy jëfandikoo xam luy farata yi ak sunna yi nga tarbiyee leen seen jikko bañ yore jikko yonent bi ak saaba yi nga jàngal leen liggéey ba bu ëllëgee bu ñibbee mën a xam nañu yore seen njaboot lii moo doon diggante taalibe ak sëriñ léegi nag bañ dikkee tey ñu rey ñaar yële jàng ma ñu rey ko rey jikko ya ne topp ndigal rek mooy lan jëf jël ñu ubbi buntu bu def jëf jël daal la ñaq réerul borom xay wu rëy dikk na moo fi nekk tey jii nag yellantoon ñuy contre ak ñi gëm yëpp ñuy déglu suñ bind bii nekkal kenn lu mooy ñëpp la fi nekk kon nag yàlla nañu yàlla xam loo toppin nu toppee nañ war a toppee kon nag loolu wa ama xilaafu sariati raxbatan firida seet yow nag nga dikk uute yow taalib bi nga uuteeg sariya pour bëgg a gërëm loo si sëriñ fa xaatilun dafay rey taalib kon nag fa xaatil allahu dégg nga seykan bana fa xaatala ñaan la fa xaatala yal na rey allahu law seykan sëriñ yàllu boo xam ne mi ngi sàkku ridaaw ngërëmam bi suqti laay luy merloo yàlla yal na yàlla reyloo sëriñ boobu sëriñ boo xam ne bu dikkee day sàkkuloo taalibe bi loo xam ne neexul yàlla na dee yàlla na sëriñ booba dee ndax taalibe yi mën a dem wuti sëriñ boo xam ne dafa kii xamul sëriñ ab gàllankoor yàlla na ko fi yàlla jëlee ndax taalibe yi seen gàllankoor ba dañ bari na lu xam ne mi ngi fi tey la ko fi yàggal mooy sëriñu gàllankoor moom du fi jox ba bu set mu lay gën a goom fële ci toppe ga moom la wax nag sëriñ boo xamante ni ma ngay sàkkuloo taalibe loo xam ne neexul yàlla te mooy lan mooy ngay dem di def loo xamante ni yàlla santaane nga dikk di jëf santaane bi yàlla bi bàyyi moo tax sëriñ su mag daan nañ wax ne heure julli bu jotee ku bàyyiwul sa julli sa liggéey ba dem julli ji soxla ma sa liggéey loolu nag moo tax ñenn ñi dem dégg naa ko koo xam ne mooy soññi ay taale bi mën ne am na koo xam ne taal bàyyi buñ ca nekkaan bu xoor jotee moom day jël sataraam bu sedd ak doomu guróom ne kuy dog ndax de dégg nga ndax mu ne kooka koy wax de ci wax rek waaye du dëgg mu ne xaadi moom yox damawul bihaaru ndax mu ne sax yàlla ne kuy liggéeyal gaa yi géej gi sax dañuy liggéeyal waaw kon nag liggéeyal baay bi moo gën a for ngay dem nan yaa ngay dem di xoor ak di julli gannaaw boo xooree doo mën a bay xori loolu daan na am de ci kii bakar fii di bàyyi dal ci kaw Cheikh Ahmed Bamba bu daan julli ji boo demee ci téere bi nga xam ne mooy téere doom bi nga xamante ni di nga boo demee ci téere Sëriñ Bassirou Mbacké bi da nga ko fekk moom itam loolu la fa wax mu ne ku daan liggéeyal Cheikh Ahmed Bamba sama baay ba heure julli jot daf lay wax nag ku julliwut soxla ma sa liggéey boo nag koo demee ci téere boobu da nga ko fa gis moom muy sàtt raaqil maxdoob moom la tuddee téere boobu maa ngi koy ut booba tey téere yu mel naka noonu dañ koy nëbb ci tarixa yi kenn du ko génn boo demee ci xamet Cheikh ki nga xam ne mooy Cheikh Ibra Fall lettre ba ko sëñ bi bindoon boo demee ci bi nga xamante ne mooy jam o ba nga xamante ne boo demee sëñ Saali sëñ kii koon moo ko sëñ Abdoulaye moo ko dajaloon moo ngi ko bind lettre man maa ngi moom téere ba maa ngi moom
mu ne def ko bind na ko ayyuhal xulaam isaa wasalalka risalati haasa fasali waamur ahlaka bi salaat boo jotee sama lettre bi jullit te sant say taalibe nañ jullit keroog ba mu ko jotee ndaxte fani fànnaaw yeeg Cheikh Ibrahima Fall doon def fànnaaw la nit ñi jël waaye Cheikh Ibrahima Fall moo gën a ëpp xam-xam moo dàqa jaamu yàlla ku daan jaamu yàlla kon nag fu ñu ko jëlee kon nag buñ ca tudd sëñ Bamba buñ ca tudd Baay Ñas buñ ca tudd kenn bakkan moo la ko def le misri mu ne kon nag wa ama xilaafu sariati raxbatan firida seex nga uuteeg sariha ak pour gërëmloo sëriñ bi fa xaataralaahu sayxan yàlla boo ridaahu bi suxtilaay yal na yàlla rey sëriñ bi nga xamante ni mi ngi sàkku ngërmandeem su luy merloo yàlla tekkat fi mu ne nii man maa toog ñu wàcc ci toolu sëriñ mu ne maye naa julli gi tey sa noppam gémmiñam sama nopp ñu yuuxu tàcc kontaan léegi tey jullit timis amut jullit gee amut jullit suba amut dem tëdd nelaw rek ba bët set léegi lii ndax lii foo ko teg yàlla na yàlla rëy sëriñ boo xamante ni mi ngi def misi ne ko de du ko de ci ustaas gi ñama fan la paasu 47 bi moo ko wax du maa ko wax yàlla na yàlla rey sëriñ boo xam ne day rey sariha pour ut lu ko gërëm loo moo ko kon nag ñu ngi nii kon nag bi soxlaay lam nas ma ñun de dégguñ ñun naar yi bi misli xaasaa lu mel ne ko ñun de mësuñ ko dégg laa yoxta daa dees roy laa taxtadi bi la ci saalat sariatuhu xan xoolaw jaa bil an ba ani laay daf ko rey laa yaxtadi wala laa taxtadi ba la neexee laa yaxtadi du roy bi la ci koo xam ne saalat dem na sariatun sariatoo sariam anu coom koo xam ne saria nekk coom sëriñ bu saria nekkatu ci moom du julli du xoor kooka kenn du rek ci moom walaw jaa même bu indee biir an ba ay xabaar an lay bàyyi ko ci laahu même ay xabaar ne laahu nee na xam nga léegi mën ngaa toog léegi jël ay xabaar jinne yi mën nañ laa war léegi ay xabaar nga di ko wax nit ñu foog ne kii dafa am xëy bu te xamul benn xëy bu dox ci ndox mi du ay xëy du ak xamul dara naaw ci jaww ji xamul dara xam nga ki njëkk a def affaire rifan yi Cheikh rifan yi taalibeem yi dañ daan gas kàmb ba mu xóot ñu taal ca safara ba mu tàkk ñu jël seen bopp yi suul ci dégg nga maam ba sawaraw fay ñu sukk gi ñu gisatuñu sawara lii daan na am te du doon dara loolu man gis naa ko jamono bi fi ne la ko gars yi defatu daa daf fi am waaye bu paree du julli du xoor man rayuma la kon nag lii ñun dañoo jàngal waaye ñun taalibe yi nag jàng ku leen dofloo moom yow loola dal yaa ko def laa yaxtadi bi la si sala sariatu an walaw jaabil an ba anillah waqaala wax naa a cheikh a tijaani cheikh tijaani nee na gaa yi dégg leen isa sami'tum bu ngeen déggee shay an yi jëri ci woon say an dara ñu ne nee cheikh tijaani nee na nen ba balaa ngay jël nen ba xam nga da ngay dégg ma ne xam nga nen ab jàmbur xam nga ñun daan nañ ko def nga dem ci àll bi gis gàmb ak nenu cokkeer nga dikk óofal ko ci ganaar bu boofu bu tojee day tojal nen ya waaye nee ne cuuju cokkeer la ñuy doon ndax dana génne ci cokkeer ka day def ci cokkeer ka waaye du dikk ci kii gi moo tax boo dikkee ci kii këtu nitu yàlla ba nga dikkee xam ne melokaanu cokkeer nenu cokkeer boo dikkee boo tojee sa fii baa fu fëtu sa fëtu yow ñu ne cokkeer gay doon waaye da nekk ganaar ndax cokkeer ganaar bokk nañ doxit déedéet cokkeer moo gën a muus ganaar kon nag lii nag boo déggee Cheikh Tidiane nee na yonent bi nee na sëriñ bi nee na Cheikh Tidiane dafa yóbbaale ñoo ñëpp soo déggee Cheikh nee na balaa nga cay dugg fu sunoohu peese leen ko bi misaani sarin ci poids bi nga xam ne blanc blanc sonné
xaw ma nag balaa sariha moom ñi xam nan lañ koy peesee sariha dafa am benn balance ci la ñuy peesee fa maa waafaqa lu dëppoo ak sariha asara fokkutoo jël leen jëfandikoo wa maa xaalaf lu ut ak sariha asaraat fatru ko teg leen ko fële lii Cheikh Tidiane moo ko waxoon pour lan pour bëgg rek bu kenn yàqoo ci biir tariq ndax ñi jëfandikoo nañ lii déedéet kon nag ñi contre maa ngi leen di ñaan buñ gis nag ñi di tegg yoon woo Serigne Cheikh Tidiane bindoon yoon woo Cheikh Ahmed Bamba bindoon yoon wi nga xam ne moom la wali yàlla yi jaaroon ñi ko teggi jaar di yeneen yoon yow na nga nar a xalaku jël xastawa teg ko ci ko wali yàlla da ngay xalaku yàlla ci yàlla musal kon nag Cheikh Tidiane andi na lay woo xam ne dagg na waqat xaala wax naa ak cheikh mooy bu ne cheikh rek mooy naa mu ner baay ne moom baay mu ne is naa ni ñaara ngi nii kaay ma waxal leen ñaara ngi nii lay saami nii bokkuñ ci man Ahmed man Ibrahima Niass wala mi ne tere te bokkuñ tere Cheikh Tidiane fi sey in ci dara ñaar ay waaj waaye lii doy na lay de ñaar boo leen gisee yow bokkuñ ci man bokkuñ ci tariqa Cheikh Tidiane ñu ne ko kan ak kan mëccoo bun ku tarbiya am des bu lam yatlub na ko jëfandikoo sariya kooka bu bokk ci man tarbiya sànni sariya laaboon naa ci koosi julli naa ci koosi lu xaram amul jigéen amul góor yàlla rekk fi nekk bokk ci man moo tax ñi nga xam ne dañu wahdatul wujud ñoom dañu dëgg ne ñoom ñooy dem ne wahdatul wujud lépp yàlla la wax nañ dëgg ne ñoom dañoo contre ña contre nag dañ xamul waxin wax ndax dañ dégg waxin ko xam ne xamul ne lépp yàlla déedéet yàlla kay du lépp kay leneen la boo ne lépp demal jaamu ji yàlla kay moom ci wiitaayam ba da nga koy wéetal ne moom dong mooy koo xamante ne moom lañ war a topp bu dee ci pays ibaadaat boo demee ba romb ko nag ba ca xaasatu xaas nag am na beneen waxin boo xam ne moo gën a kawe moom la ko mu la xaasatu xaas boobu nag wax bu génn ci biti ba ñu yàq daru kii kon nag kuñ ne nag kon nag tarbiya nga ci taalibe yaa xam ci taalibe ci bàyyi wala ci muqaddam yi sànni sere bokk ko ci ma ak kan wa saalikun ak koo xam ne yaa ngi bañ a tarbiya naan maa ngay jaamu lam ñuy sab te amuloo gis bu xam xaqiqa ndax te jës bu gi jës mooy buntab maarifa bàyyi ne ne laysal jës bu maarifatan walakin baabul maarifati bunt lay buñ lay ubbilee nag léegi yow nga dikkee ne ñu ubbi la bunt te duggoo ci biir ndax àgg nga aha kon da ngaa agsi kon nag yow na nga dikk ba ci buntu jàkka ji nit ñuy julli yow nga dem toog fële mooy kon nag la ñu sa kooku mooy këli kii nag moom mi ngi dikk ba ci jàkka ji nit ñuy jullee mu lànk kon nag in baqiya buñ desee xaalaa xale yi ma nañ taxawee ma sóobu mbañ a jaamu yàlla ak ku ne ma ngay jaamu yàlla del def suloo te dangul xam bu tawhid ñoom ñaar yi bokkuñ ci man in baqiya xaala xalima wa waqafa an saydihima ndaxte ñaari tànk mooy tax nga am mën a dox xadama ya xaataaya Cheikh Tidiane képp ku digg ci Tidiane yi am nga ñaari tànk Cheikh Tidiane yooyu bii jës bu suloo xatmiya moom la tariqa bi doxee xatmiya taalif bu dikkee moom mi ngi tuddee jës bu suloo benn tànk boo ko amee doo dugg fii foofu nu ma neem si xalaat ba nii boo ko déggee xam nga ne jaan fu ñu ko fekk moom jaan moom fu ñu ko séen yedee njëkkalante mooy ma coob benn kenn rekk fi dara amul mooy koo xam ne benn biir la boobu amul tànk amul dara moom jaar xam nga amul tànk amul dara kooku nag mooy ko day ci bitam mooy ma coob tey ñaari firi la ma ngay dox ci loo xam ne luy duy biir ba
fa mu koo xam ne ma ñëm saala ba nii koo xam ne ma ngay xëy ko gont lu mu lekk rek moo ko tax a dem ci marché bay xuloo xëccoo kooku ñaari firi yi daf ci am melokaanu jaan mooy mëj sóob melokaanu solo boo xamante ni saali boo xamante ni lu mu lekk ak lu mu naan rek mooy liggéeyam ñaar ñi yëpp bokkuñ ci tariqa bi da ngay am ñaar tànk jës bu ak sulóog bu dee ñoom dañoo taxaw seen sëyru ndaxte benn tànk du dox waasa lii maa taya saram mooy li jàppandi minal jaar bi tontu kon nag gaa yi la ngeen man laajoon la ma leen ma ca mën a tontu lii ma la yàlla yombalal walaaw yàlla nag al muwaffiq mooy maye sens li sawaa bi nga mën a tontu bu jub ci buñ la laajee yàllay maye sens yàlla nañu yàlla may sens ñu mën a wax ju jub ca waxin ya wa ilay ci moom rek subhaanahu set na almarjon delluwaay bu ñuy dellu wal ma ak demuwaay ba rajaxa ak aaba delsi ak dellu si na xam nga delsi yoon wi ngaa jaar pour dellu sa kër boo ñëwee ci kër gi nag ñoo delsi na waaw sa waay xam si na am foo déggee rek moo tax firi yooyu dafa xaw a jëme de dellookaay ak delsi kon nag ba ngay dellu ji ak ba ngay delsi yépp yaa ngi koy dal bi laay suñ firi mi beneen firi moo nekk ci biir ah kon nag xam nga yaa ngi aw yoonu delsi fas nga gëlëm àgguloo ah wala am loo am daje yow dal la këf kon yaa ngi noonu delluwaay àggoo te mooy koo xamante ni mooy saytaan daf ko këf te kat boo demee bari ki dee mooy njaay sama kenn ci taalibe yi duma ko tudd soxnaam dafa génnoon doon gunge ganam gu ko doon gunge ci Kaffrine ba ma koy gunge na xaw a guddee ba mu ñibbi si dajeeg mel na mbaam ba de wax ak moom barki dem boo njaay waaw boo ma Kaffrine ma ndaw sa xam fu mu jaar ba boobu ba xaw a dem muy wëri lu mu diir saal ci kër gi nag doo ko xàmmeeku jëkkër ji wax ak moom wax ji doo ko dal loolu mi ngi am ba fi may wax ak yow nii loolu daf ñuy wan saytaane am na ba tey léegi nga nekk nit ku baax ñu gis na koy ku baax a baax doon jullit bu baax ba dem ba jàpp ci sëriñ boo xamante ni sëriñ bu baax la moom jox la witte am ko dajeew ne la yow lii bidaa la ba yàqale tariqa léegi yow ci yoonam yàq yow déwee nga di nga nekkoon ci sariya ñu yàqale bidaa ñu yàqale sariya ba yow nga wut ci sariya yii yëpp ay yàqaleekaay la yoo xam ne jinne biti yi sayaatinul insi wal jinn ku yàqal sariya nit ba mooy jëfandikoo bidaa bi ñu wax léegi ku yàqal tariqa nit ba mu ci turu yàlla yi askar yi ñaar yi yëpp ki yàqal te sariya te yàqal te tariqa ñoo boobu képp ay saytaan lañ yàlla na ci yàlla musal kon nag lii la ngeen ma laajoon lii laa ko dem yàlla nag mooy marje mooy ma ab waxaasalaa woo xëy na yàlla kon an yesu na wala boog yumki na xam na ko mu yombal an yesora bi liqaa yi yàlla xëy na mu yombal ñu daje wa taarufi ak xàmmante xëy na yàlla may nañu ko an yamu na koy wax tey li ko mi moo tax fii nii del laaj ki lay jàngal ne ko waaw mbindin mi ni ñu ko bindee xam nga laaj rek dama ko laaj ci xala lu ñu ko bindee xëy na an yamu na bi liqaa in daje yàlla xew ñu daje wa taarufin ak xàmme wa salaam yal na salaam akookum wa muhibakum ala dawaam seen mbokk te dafa continuer bokk yéen ci continuer Mouhamadou Misri asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu